nga dem ba paré la mune la dara déssetu la lumay fuglu yalla dara déssetu la lumay ragal yalla dara déssetu la lumay daw lu ñaaw way dara déssetu la lumay daw gi ngi koy dawti gis nga daw gi ngi koy daw du moy bu ko daw de daw gi ngi koy daw firi hut moy bu ko daw de limi firi moy bu ci gis sama dawal lu ñaaw ba paré te bu ci gis sa bop الفرار من السوء والفرار من الفرار داو لو نياو با فاري داو غين كوي داو غين كوي داو موي ليغي غيس نا يان كوي داو ناغا داو لولو ناغا خامنا يالا لا فغال لو نياو لولو تي لولو لا كوماسي وون ليتر بام بينو شيخاني بما دون كوماسي باب نيكو تربيه دو دارا لوماي غناو بو خامهني جامبي مقدم بي دارا ورو تي موم lumay nasahe mbod yim am ndigal ci sahate ko talibe bi dara waruko lumay sikkar tur yiñ ko jox gannaaw bo xamene mu ngi def julli jurom di def ma ulima min ad-din bi darura li nga xamne faw nit ki manuko ñaka def ci diine gannaaw bo defee yoy nga xamne moy safarata nga doora def wirdi lazim bi ak wirdi yi nga xamne dang ko coobare wo serigne bi jox la ci nga am ci ndigal ndax lolu ay nafilahi la mané nafilahi du sanni farata yalla lu wax ci hadith qudsi né jambi jamo ko lu gën lim farata ci mum farata ye gën waye nak ci hadith joju lañu xamalé né farata yi mo gën waye nafilahi yi ci la jambi agge ci jambi yalla bëgg ko la yazal abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil khair hatta uhibbuhu buma ko bëggé nak nek di loxom di tankam di beutam di nopam buma ñaané ma may ko buma muslo mu musal ko ku yalla nopp say nopp nga deg lu ne ku mi say beut nga gis lu ne ku mi say tank nga gis lu ne kon jambi kay bu deme ba yalla bëgg ko kon tarbiya moy la moy fexé jambi bëgg yalla bëgg yalla di bëgg yalla di bëgg yalla di bëgg yalla ba yalla bëgg ko jambi di bëgg yalla ba yalla bëgg bëgg yalla mo la xir ci la nga doon def ngir ragal rek legi passé nga la nga doon def ngir ne woref la passé nga ndax fay bor lolu sa woref la top ki nga ragal lolu ragal la mëno ci dara waye dem nga legui nak ba passé nga legui da ngay fay bor da ngay joxe ñukkel da ngay baxé da nga bëgg joxé lepp ngir li nga bëgg bo démé ba ag fofu yalla bëgg la bo démé ba ag fofu nak ba yalla bëgg la may la lim la may yépp lutax mu may la ko bëggé boku bëgg ta ñak li taxon nga am ko ca ngay nek boko baye mu bala bo soppé xal sa pé yalla bi soppi xal cheikh tidiane ne te li ben salih bo xamna la doon dox borom rek ndox galankor ak yonam mu wakerlu ci yalla rek taxaw ci ndox mi deug ci ndox mi dem yonam mu jaw benen bes nak fek fa ndox mi ne ma jaaron ci ndox mi may man rek ndeke mom du mom ndox mi way mom du mom mu ne ne rek tank bi sorox mu ne lu xew mu deg hatim ne ko yaay waja way xal bi du xal bi itte biñ fi jaare won du bi kon nak nañi samwante ite nañi samwante xali xal nak xali ku ndaw sax dana walu ku mak xali ku ndaw sax man na walu ku mak ndax bi dalil yonent bi da doon julli fajar rek jang suratul rum jum ay jaxaso ci mom mu gesso rek ne ni doon julli sama gannaaw de amna ci ko xamne rafetalu lu mi jappé kon kay xal dana walaté li nga xamé ni nga xam lolu ngay amé ndolal ma ca dess motax ku qas ba masdara warutulo taxaw sayru ila allah lañ wax dox jëm ci yalla kuy dox jëm ci yalla mané fo jëm bu fekkone distance bu melni fek dakar la ñu agna dakar waye ku dox jëm ci yalla do jexal bu mukk bu fekke yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mo daan tuub te amul bakkar bayina lu yonnati doon tuub xam nga yonnati bi xam gi xam boromam bepp bu sepp gendeeku gu nek
xam gi xam yalla da fay yok mu gis ne kon nam warona magale yalla hepuna waye tubut mom ci ben bakkar bu waratu kuy dox jëm ci yalla nak bayneena sayru dox jëm ci yalla moy nga khatir jazakumullahu khair yow kula gis rek kula tej beut saxel nek ci yalla do suñu aduna baala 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 abdou sora ma ngi hadi jazakumullahu khair yonent bi ne lepp la chef jazakumullahu khair sama ak yu bax dama ko da annoncel jazakumullahu khair dañ koy bolé café ma la do abi jazakumullahu khair jerejef jerejef seyru bayneena moy jam bi di xalam ci li nek ci digeunte jam be borom bi kim binna letter bi jekani bayina ko te buntu seyru ubbe ko na ñeal len uppu nu hokku nu ubbe ko la ñeal ñene ndax ko ñu ubil buntu ku ñew ba ci bir jardin bi buntu jardin bi xam nga ñi ubil bu jardin bi ño am nak pexem mana dox ci bir jardin bi pour ko ti ci meññet yi nga xamne mu ci bir jardin bi wota bayina ko buntu bi ubbe ko na ñeal ñeexal len nu upp nu ubbe ko ñeal ñeneen mu ne ko yëngatu yi ñuy def ta yalla tax ku xam ku degg mbooti yëngatu yi degg mbooti yëngatu yi julli ne bu taxuto nak ne yalla la ñeexal du nekk dara do ko xet kon yëngatu yi ñuy dox ta yalla tam ñeexal yalla buñ déggé né yëngatu julli liko taxa dolim do lim ñéxal yalla ta kon yëngatu yi dox kam ñéxal yalla kon duñ ko xép mu ne ko shariatu jullu way bi ci ñaari mbir da do nek ci topu ak tét topu ak bahi ak fuglu batay neko sharia dile majaz la mom moy teggino ak feew yalla yi te teggin bobu faawu ñu def ko ngir sante xewali gem yalla xewali gem yalla ñu koy sante moy top yalla ku gem yalla na top yalla fenen mu ne seyru moy jef lo sa xol ben ci sa borom wala ci sa bakkan bo xalaté ci bakkan bi ma ci borom bi ñaar yeb dana jëriñ xalaat ci bakkan bi ban mo ci jëriñ bo xalaté ci yalla ak matam ak taram tay ay melom ak ci jëfëm ak mati ak melom ki jëfëm faw da nga namu jëm ci lu taru lolu ak lu mat lolu bo namé jëm ci lolu nak faw nga jël war way yu jëm ci lool melni ñun namu nañ sañ ci Alhaji Samba auto yi ñi fi agale tay jël nañ auto yi ñew ku namu ci taar yalla yi nak taar yalla yi dara du ci agale lu may yoon yi nga xamne mom la yalla yoon yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne mom lañ koy jaamo muy julli muy or muy saraxe muy joxe asaka muy tuddi yalla muy wax lu baax muy tedd lu bon muy dundale sa alal lolu moy waru way yi jëm yi agale ci tar yoy bo xalaté ci maggan yalla xalaat ci rafetay taram yi rafetay jëm man rafetay melom rafetay ay turam rafetay ay jëfam da ngay namu jëm ci mom bo namé jëm ci mom nak namu gogu mo lay def nga tok ba guddi ñepp di nelaw nga bok ci yalla di tagne te tajafa junu bu anil madaji yaduna rabbuhum khawfun wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun dem ba ñepp dina nga bayyi waru nga bayyi lal ba fele yow di ñaan yalla ngir ragal yalla ndax melo jelaalam yi ku ko xam ragal ko ku man lu neex ta sañ lu neex te kenn dula wax ne lutax nga def nangam koku mat na ragal ku man lu ne ci teranga ta sañ lu ne ci teranga ta am lu ne ci teranga ta mëna joxe lu nekk ci teranga te ci sa mashiatu rek nga ko tek koku it jarna xamé boko xamé nak
faw nga jël war waye fa jëm ta war waye du lenn lumay yoon yi nga xamne mom lañu tégal pour ñu jamm yoon yoy rek moy agal ci kon xalaat ci magga yalla seyro ngo delo at na la ci top ndigal yi xalaat ci bakan bi ak bonayi bakan bi ak lotayi bakan bi ak teleyi bakan bi ak ñaka xami bakan bi ak ñaka mani bakan bi ak qirata gi mi qirata jëm ci lu ñaaw ba yusuf alayhi salam waxna uma ubri nafsi inna nafsa lamaratun bisu illa ma rahima rabbi bo xalaté ci bakan bobu dang koy daw boko dawé fo jëm ci yalla rek nga jëm bayne lolu mom mom moy fikratu nga xalaat ci pays moy nga dem ba sa beut ci lum tabbi rek lu mat ak lu ndaw ak lu tuti yow xolato lolu way yaangi xalam ci katan gi xamal li bo gise lu rafet rafetay bi hematula waye ki rafetal li mo lay hem bo gise lu reey reyay bi hematula waye ku reeyal li mom nga hem boba lolu mo lay jural luñuy wax al ibratu mom moy xalamé ci li nga xamné ni mom ngay def tafkir bakan bi rek mo taxajuk yar yoyu bakan bi jaar wayam yi alquran tudul nañu bakan yoyu yep nafsun amaratun bisu nafsun lawamatun nafsun zakiyatun nafsun mutma'innatun nafsun mulhamatun mutma'innatun radiyatun mardiyatun bu agge ci fofu rek agge ci nak fatkhuli fi ibadi wa tkhuli jannati nafs dayam bi gëna soufé moy nafsun amaratun bisu bi nga xamné lu ñaaw rek lay diggal boromam koku deug deug moy non bi motax baye woné ku bëgga ray rayal bakkan bobu ku bëgga xex xexala koku ndax mom moy non bi deug deug jam bi bu démé ba nga xamné dem na nak ba passé dayo bobu commencé xew mu ngi am nafsul lawamatun moy bakkan bi nga xamné ni da fay yedd boromam bakkan bu yedd boromam yalla gëñ na ci mom wala aqsimu bin nafsil lawama laagi du dakke laagi ndolal la fa aqsimu bin nafsil lawama ba bakkan bi commencé yedd boromam rek di xamné bakkan bi lim koy xir bok tak li borom bi bëgg koku boba amna maqama ba yalla commencé ko tal koku la jambi jaar bay seet nak serin bo xamne ni mo koy agale ci yalla koku la jambi jaar bay jël ay awrat bay top aw top tariqa ngir ag ci yalla bu bakkan bi jugge fofu bakkan bi da ñew nek nafsun zakiyatun bakkan bo xamne ni da fay nek mulhama sax ñek lolu falhamaha fujuraha wa taqwaha bakkan bo xamne dem na nak ba fimne yalla yenkewal nako xam lu bax ak lu bon bu boba top lu bax bayyi lu bon rek mo ci dess hadayna hun najidaini falaqta hamal aqaba wa ma adraka ma aqaba fakku raqaba aw ta'am fi yawmin zima saqaba ala ta'ala al insani hin min ad-dahr لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه سبيلا إما شاكرا وإما كفورا كوكو هداية إلهام لا بوكو هداية إن تتيو تهتدو كي يالا وانا كوريك خمنا لي موي لي باخ لي موي لو بون كوكو ملهم لا بو أغي تي ملهم نك با توپ نك يون ويغا خمنا موي لو باخ با سلال بكان بوبو كوكو لا يالا واخني قد افلح من زكاها كوكو سلال بكان بي توپ ليغا خامني موي لي جوب تيت ليغا خامني نوي لو بون كوكو موم مو ام نفس زكيه بو جوغي فوفو دا فاي ام نفس مطمئنه بكان بو خامني ني دا فا دال بو دال سي لان دال سي لو يالا ديفه نيهناكو اطمئنانو جيل بيني اطمئنانو كي تدي يالا كو گم يالا كي تدي يالا موكاي ام الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب يالا ني نيغا خامني دانيو گم يالا تا سين قول دي دالي
ci tuddu yalla mu tek ci nak ne ci tuddu yalla la xol yi di dalé bay wax ne xol yi nga xamné ñoy dalé ci tuddu yalla moy xol yi mu'mini ni waye ñi gëmul yalla ci adina la seen xol yi dalé radu bil hayati dunya wa tma'annu biha adina rek mom lañ holu holu mukk ne man nañu joxe dépassi suba buñ denc ko ñu denc ko seen xel doora da waye kuy tuddu yalla man nga tuddu yalla ma sa xel neex ba nga fatte sa dépass sa suba lañ lay ola yu dépass nga doora xamne kat man dama wara joxe dépass waye mu'minini ci tuddu yalla la seen xel yi dalé bayne عارفين بالله نك نيوم شي شهود لا سين خلي دالاي شي جانو رك موي دالا سين خل موي لا ابراهيم واخ ده ربي ارني كيف تحيي الموتى يالا وان ما نوي ديكلي نيوي يالا نكو ولم تؤمن قال بلا ولكن ليطمئن قلبي خرا غمو منو غمنا كاي واي دا بغا ام رك خل مو دال خول بو دال باين عارفين موتاخ نيوم سين خول موغي دالاي رك شي تودو يالا bu joge ci nafs bo xamne moy mutmain bo dayob itminan bayne na dayob itminan moy da jam bi dem ba ag ci allah te tamanna zawal ma kana awjuda ma lam yakun jam bi dem na ba ag ci beugatu dara lu fi nek joge fi wala lu amuton am ñu bay dañ ci jaar tollu ci hal bo xamne soxlo lenen beugo dara lolu moy dayob itminan mom la lay ñaan gogu di jangal cheikh ahmed tiyani di jangale bo bi jami majari ahkamika ridai mune gannaaw bo joge ci dayo bo mu nak da nga ag ci dayo radiya bakkan bu deme ba ag ci dal ci lu yalla def da fay dem ba joge ci lu yalla def dal na ci waye lu yalla def geureum nako ci lay ag bu deme ba ag ci lu yalla def geureum nako momit yalla daf nan ko yawtin geureum nala mu nek radiyatan mardiyatan bu agge ci radiyatan mardiyatan koku la ag ci fatkhuli fi ibadi wa tudul jannati dugal ci sama jambi dugal ci sama aljanna ji aljanna joju la goor ñi di ut waye du aljanna rek motax bay wax ne wala wala iltizazun fil jinani بنوره لما حن نحو الخلد كل مبصري بو تاخوتو نك بانيهو جيني بانيهو سي اديان سي لير يونتبي صلى الله عليه وسلم كون ديني ام غيس غيسي خول نيوم دوج نام صاف اديان واي باج خامي ني اديان بانيهو سي لير يونتبي ماغا با باج خامي ني سي اديان الذين احسنوا الحسنى وي اديان وزياده امنا فا جانو جيم يالا جي جانو لير يالا كي يونتو يالا محمد صلى الله عليه وسلم امنا فا baye nek ñu xam yalla bu taxuto nak xamne banexu ci lolu amna aljanna kon ñoom sax dina ma aljanna day yi nak talibé baye dox ne talibé bi mu koy dag ci kem deggom rek amna ño xamne dañ koy dag ci gende amna ñu koy dag ci sa amna ñu koy dag ci ay sa amna ñu koy dag ci bes amna ñu koy dag ci semaine amna ñu koy dag ci hat amna ñu koy dag ci ay hat amna ñu koy dag ci ay juroom ñaar fukki waye ngagn nañ kep ko xamne da ngay ut yalla yakamte xal bayina na kuy ut yalla ne top yalla ngir ne jam la yalla bur la bu heyo ñi jam ko yow jam nga bu heyo top rek yalla da war ko bul ut yalla ngir am ko tay wala elek bul top tabiya sobu ngir am ben maqama waye da koy def ngir top rek digal yalla yi do ci jublu ben maqama tay wala elek nga bolé ko seduma yalla yi bolé ko rafet njortu bolé ko joyal mbir yeb yalla bu boba bo defé lolou mune bo amé yalla donte ci ben gédé da nga xamné yalla jarna lolou jarna sa dundu yeb waye hepuna ko mune bo defone sa dundu yeb ci ut yalla taxamo ci natale doyna la yow def nga sa dundu yepp ci ut yalla wa yalla ko wut sax ci deggu fek ko mu gën la jégué nga diko ut baye nak néna ku deggu ci tariqa bi moy ku gis wirdul lazim bi muy gën ci am mag yi mbo ci tariqa bi
motax wax na ne ko gis muy itio modi tumuranke tur yi tumuranke yu jallaxo yi tumuranke batay da fay tektele ñakul deggu rek waye mbot yu gëna mag ci modi tariqa bi moy awradul lazim tariqa bi ak wadifa bi kon nak ko am nga li gëna mag nañ fagn ci lolu nañ fagn ci lolu nañ dox ci lepo nañ waxu ci lepo nañ daw ci lepo nañ ramante ci lepo boba maqami fi nek salikun ghayru majzubin majzubun ghayru salikin salikun majzubun jamaa bayna al jazbi wa suluki waye ci fam hag moy ci meloya ak turiya waye da nga dem ba ag ci ko xamne nak jazbom ak sobom ak jazbom daño lankaliko waye fam ko agale moy ci zatu wa anna ila rabbikal muntaha allah yaqbalu alayna wa alaykum bi mahdi fadlihi wa karamihi amin allah yawul zalika wa qadiru alayhi yalla yalla xol dim ci bolo bi ci yermane ak tam yermane yalla yalla wottu bolo mi yalla yalla wottu deug bi yalla yalla wottu ni kolere gi yalla yalla wottu ji bokku gi ni ngi ñaanal bokku yeb ñi nga xamne ño fi tew ndax ñepp ay soppe lañ ta amuñ dara lu gëna reey bëggante ngir yalla te kula xass bëgg damay wax ne lepp lu mu la joxati lam ñëk joxe mom lay firi rek waye lam ñi joxe won nako mo gëna mag moy bëgge te ñi ñëw fi yeb dañ fay bëgg ñëw te li tax ñi bëgg fe ñëw moy dañoo bëgg ñi ci fekk ci bëgg liñ fi fekk ci ta amuñ benn sik ne jotaay bi yalla mako laal alhamdullilah kon nak kepp bu ñëw da fay moy yalla te ko am yalla am nga lepp amna ñoo xamne auto rek lañ bëgg waye auto du tuti da ko am yalla am nga auto amna ñoo xamne tukki rek lañ bëgg ko am yalla am nga tukki amna ñoo xamne jëkkeer rek lañ bëgg ko am yalla am nga lool amna ñoo xamne jabar rek lañ bëgg ko am yalla am nga lool amna ñoo xamne alal rek lañ bëgg ko am yalla am nga lool amna ñoo xamne yokku alal yokku ci seen liggéey rek lañ bëgg ko am yalla am nga lool te jotaay bi am sikki ne jotaay yalla la yalla gën na ba nga jox ko sa bop te dula jox ko yalla nañu yalla may yalla lool la baye doon ñaan lu ñu yalla may lu ñu yalla dana jeex ñi soxla kon yalla nañu yalla may yalla yalla nañ ko amé ci jotaay bi yalla na yalla nang ci ñaan ci ñuy bop ci ñuy mbokk ci ñuy njaboot ci ñuy sopp ci kepp ñu denk ñaan yalla na yalla def jamm ci tuddu bi yokute ci zahir ak batin bi ñepp xamné yokute gogu amna cheikh wax na ko ci xalé yi ñi ngi sobu ñi ngi tarbiya di ag ci yalla te deug di degg lolu moy mo ci tarika ci jani cheikh tidiane bay na tele na wax am ño xamne bang koy netali ci sudan cheikh tidiane ben talibem la ko bindon diko wax ne ko ci sama commence ma rek la wax dañ nañ ma ben jani ci fe yalla bi sama lepp di sama len di sama lepp suma jël ben di sama mujju di sama jël ben ma mujjé melni ci kande lamp bo xamne buñ talon lamp yeb ci mom du wañ ci gleram dara ma mujj buñ ma lajone téméru jouné laj yoy yeb ben tontu rek la len amal cheikh ibrahim ma taqib ci wax joji ne lawla anna cheikh tidiane qala hada lama kana huwa shaykhi ko taxoto nak cheikh tidiane moy serigne bi wax li kon du nek sama serigne kon li lambo wax ji mo tax ñi top cheikh ahmed tidiane way li lambo wax ji moy tax ñi top cheikh ibrahim radhiyallahu anhu te lolu alhamdullilah seigne mbokk hadj abdullah mu ngi koy jëmbat ci xalé yi te gis nañ leen ñi ngi rafetlu seeni yëngatu ndax bu fekke ne da nga wax ne dama and ak serigne doon and ak sa waju tay rafetatu la nga jëlé ci serigne ba bu rafeté hit sa tarimi rafetu fekkoy da nga and ak serigne nga doon jang tay motax jangato la nga jëlé ci serigne ba bu rafeté la nga tari rafetu nga doon liggéeyato da nga and ak serigne djublu won yalla djubloto kon yalla and ak serigne duñ and ak mom ngir ben affaire lumay ngir rek ko xamné walu yalla la nga and ak mom ngir yalla rek kon nga jégué yalla yalla tan bo la ci walu mi rek duñ and ak mom lumay la khadir wa musa wa khadir rek ala tabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushdan rushduna xam dañ ko rushd moy ak njub ko xamne da nga and ak serigne mel lu la neex ngel la ku ci mel lu la neex heure ba ngay mel lu la neex tuddel serigne bum nek waye bu lu wax ni talib cheikh ibrahim heure ba ngay mel lu la neex buñ la lañé nel ma ngi top sama bakkan rek bo baaxé